lu dul kër Baye El Hadji Diop xadara bi liggéey na ko diine ji sellal na ko mbokk gi rafetal na ko lu mu mën ci lu baax def na ko ba njabootam di ko ci roy kon tabaarakallahu man Tamsir ak tabaarakallahu jabar gi di nuyu nag bu baax soxna Maymuna di ko dalal daluwaayam di ko wàcce yoon bi mu ñëwee rek modestie bi mu àndal ci dugg bi tànt bi ak fañ ko doon toogloo ak la mu nangoo def loolu symbole bi wane ni lii ñu koy defloo ak lim moom li mu yéene mooy li ko ci saf rek mooy ne lépp yàlla la te bu pare na réussir kon tabaarakallahu bu ñu masaan tudd nag yaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi moom bu ne ummu aymana ummi baada ummi tabaarakallahu grade boobu mën nga koo toogee ndax mag ñi ñoo la koy liggéeyal ci biir njaboot nga bokk ndax njaboot googu ay defkatu lu baax ay faa'ili xayr ay bienfaisance rek ñoo fa nekk yàlla yàgg ci barke yonent yàlla suturaal la aar la sa góor bi doon ñaan nee na ñaara fi des kaaraange ak sutura ñu ni suñu turandoo lu tax loolu mu ne ku yàlla aar nga mucc waaye ku mu suturaal kenn du la yab yàlla la ko yàlla defal ak njaboot gi. jazakallahu xayran cheikh yal na yàlla fay yiw jazakallahu xayran yal na yàlla fay yiw damay ku ne diine l'islam lii la ñuy ànde dañuy am lenn lu ñu boole te mooy yàlla bu ñu dajee nag ku ne ñu bàyyi la ak sa potentialité yal na yàlla fay la yiw ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu yeesal ngërëmam ci mboolem mag ñi nga xam ni ñoo jiitu te yéegal ñu ci ñun ñi nga xam ni ñoo topp ci seen ginnaaw nangul ñu sunuy jaamu yépp bu mag ak bu ndaw lépp lu ñu yéene bëgg ko réaliser ci diine ji te muy loo xam ne lii yàlla moo sàkku ñu réaliser ko yal na yàlla jàppandal ñu ba ñu réaliser ko door a dem fekki mag ñi sunu jotaayu tey wax dëgg yàlla lenn dong la mooy lii ci sunu ginnaaw di jumaa ji patrimoine gënu ko rëy ci diine maanaam li fi mag ñi bàyyi te mu bokk ci diine ci jullit yi daf ci amul lu gën a rëy juma dafa am umur jaamia ay mbir yoo xam ne da daan dajale jullit yépp ñu nekk ci ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni bu masee jot ku ñu ca gisul yonent bi xàmmewu la fa day tiit yónnee di laaj ndax bokkoo ci loolu chance ba ci ñi jëkk amoon lañ ci am ñu nit ñu jëkk ñi dañ daan wax ni jihaad jot na ñi am alal indi alal ñi am ngànnaay indi ngànnaay ñi am doole jël ngànnaay ak alal ja ñu àndandoo ñoom ñëpp di def jihaad ngir màggal kàddug yàlla gi ba ñu réussir loolu ci jamono yonent bi mais yonent bi ni day tumuranke jiwaat nag jamono dem ba mu tumuranke waat loolu kenn waxatu ko waaye yool bi yàlla digoon ñu jëkk ña ci bu ñu defee jihaad wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana ba léegi jihaad bi nag mooy fexe ba institut bii nga xam ni moom dong moo fi représenté l'unicité de la umma muy unicité bu pure bu dara raxul laa wax de jumaa ko fi dese gaa yi dëgg la nit ñi bëgg nañu yiw bëgg nañu diine ñu ngay daje fu ne ngir diine yiw googa
waaye ak pas-pas bu leen teqaleeg ñi ci des ba mu des juma te juma farata la gis nga farata yi ci des yëpp c'est individuel julli farata la ci yow mais sa kër mën nga ko faa defe moo tax boo fa tegalee ñaari mur tudde ko jàkka muy jàkka la amul condition bu ñu koy defare mën nga fay julli yow dong yàgg sak njaboot garaawul mais juma kenn du ko def ci biir kër bu jëkk sax dëkk yëpp dëkk bi lépp lu mu yaatu ñoo koy bokk te nag loo xam ne lii daa war a nekk lu ñëpp bokk te autorité bu ko taxawal amatu fi ndax l'autorité n'est plus religieuse elle est laïque looloo tax ñu toll ci temps yoo xam ne am na ñuy convoiter seeni voix pour jiite ñu ci loola li ma ñaan sànq rek mooy ki gën ci communauté bi yàlla na ko yàlla jox ku mu ci nag yéene nañ la ko te bu la ko joxee yàlla na la yàlla xiir ci njëriñu communauté bi fardiyatu adai salaatil jumuati nag ndax yàlla moo ni iza nudiya ya ayyuha alladina amanu la wax yéen jullit yi iza nudiya li salaati min yawmil jumuati gis nga iza nudiya li salaati min yawmil jumuati temps lay wane dafa am temps bu yàlla ni buñ fa àggee ñu ni mooy lan mu ni bu ñu noddalee li ñu daan noddal ngir julli bëccëg ci yeneen dëkk yi bis yi mais bii min yawmil jumaati moo particularisé julli googu ba mu wuteeg tisbaar mu ni bu temps boobu jotee fasaw ila zikrillahi ndax yàlla dafa bëgg ñu koy fàttaliku di méditer ci existence am mu am temps boo xam ni daf koo def ci bisu juma jëkk ñuy julli mu ni nay temps boobu mag ñi yonent bi dugaloon ci xutba mag ñi roy ko ci mu ni wazarul bay'a gis nga wazarul bay'a pour ñu man fexe ba mu réaliser wu dëggu il faut nii ñuy tabaxe jumaa ji ñu tabaxe ko ni ba mu àgg dafa am tereb yàlla boobu gis nga dañ ko daan teggi jumaa yi ëpp dañ koy teggi duñu ko teg fi ko yàlla santaane ndax dañuy commencé julli te jumaa ja parewul melul ni mu mel muy waral bu jumaa jotee ñu jox gaa yi ay mbuus ak lu kenn xamul ñuy dugg naan ngir jumaa ji wasarul bay bu commerce amati la yàlla wax te commerce muy jéem a sàkku loo am lu mu mën a doon nay pour jumaa ji mais dañu daan def commerce ci jumaa ji heure biñ ko tere ñu ni li ko waral ñu xam ko mais mënuñu ko wax ndax jumaa ji parewul yàlla nattooñu bi ñu mag ñi bàyyee jumaa ji ñu ngi jaajëfal ñun aïmma yëpp ndax ñun ñëpp xam nañ ni defuñu suñu bopp imam yàlla ñu ko def gaa yi loolu la ñu gëm yàlla ndax ba ma demee ci Mawlaaya Abdul Aziz en 87 ni ko mag ñi dañu ñëw ni daa ànd ak ñoom ci jumaa ji te man Mawlaaya xam nga ma sama mission mooy jàngale mu ni ma ak boobu dangaa foog ni mag ñee la def iliman ko waaw ñoo ñëw kër ga mu ni ma ñëwuñu fa ci seen coobare iliman yàllaa koy tànn ca xaybu def ko ci xoli ñi yore
jumaa yi ñu ñëw ca ka yàlla def ci seen xol gaaral ko nangul boo demee àndal ak ñoom kon ci ndigal laa fi ànd ak mag ñi yàlla dogal mag ñi dem ca ndigal loola mag ñi fi desoon ku nara manqué rek ñu seetaat ci daara ji kenn ni ko kaay ba ñun ñi fi daje di ay imma yépp ci daara ji la ñu jóge ci cadre boobu lañ ñu tànnee yaa ngi wax ni som bi dafa ëpp xam naa ko samay doom bi ñu paree xool nañ ko ni ma mu alim som bi dafa ëpp ma leen ne wóorul man shakka fi ruknin bana alal yaqin ginnaaw dama fa doon wax nit ñi di am lu ñu ma jox yéene ma ko man doom ma woote jumaa ji lañ may jox ci jumaa ji lu ci lëntaloog lañ ma doon moom loo dama koy jox jumaa ji Cheikh ndax wa man yaxlul yati bi ma xalla yawmal qiyaamati te ñoom ñii ma ko bokkal noonu laa leen ko yégalee waa commission bi ba ñu dajee dama leen ni luy avidité cupidité nañ ko teg gi teg ko fële ba liggéeyal yàlla ba pare ndax 15 bu ci nit lekk kat damay ragal yawmal qiyaam bu ñu la ko laajee doo ko mën a joxe ñu ne pour mucc ci ñun waa commission bi chaque mois dañuy cotiser ndax li ngay cotiser di ci bokk dimbal na ci fekk loxal borom walaay ñu góorgóorlu ci jàpp ci yal na yàlla fay leen yiw looloo tax du ma man loolu nañ ci sonne ñu ni ma mu allim kaay mën naa leen di leen wutal lay fuñ ma woowee rek man leen ay ca gis nga adaa u fardiyati salaat balaa am wahdatul ummatil islamiya am ñëpp ànd bokkandoo yëg ni lii kat ñun ñëpp ñoo ko moom ñu tabax masjid jaami bu dajale chartiya buñ ko defoon sëngal du doon jumaa de temps yii ñu toll waa Mbuur fii bu ñu tabaxee def ko sëngal matul jumaa ndax kenn dëkkeetu ci sëngal ci sa kër kon duñ ko tabaxal yàlla bi ñu dajee it ñu constaté ni li tax jumaa ji mag ñi sosoon ko tabax ko ba muy édifice bi mais ñu tëj ko 6 mois rek mu commencé détérioré wu mooy nañu ko liggéeye woon nañu daje tabax jumaa ji ku am turiyel indi maçon beeg ñëpp ku ñëw rek jàpp fenn amul direction amul plan ñu ne duñ ko liggéeyee noonu yàlla dogal alaaji Amadou mi ma woo alhamdulillahi hadratul malikiya ci boppam wóolu nañ ko ba ci jamaatu nuur wa sunna ñuy liggéeyal jumaay Seydil Haaji Malick bële ca ingénieur yàlla bokk moo jiite commission technique ba ma ne ko nag loolu la alaaji Amadou Wade nga tudd il faut yàlla liggéey loola mais Mbuur bi dañ laa soxla mu ni insha allahu moo ñu defaral plan mooy ñëw di ko suivre li muy ñëw ci jumaa ji di giseeg ñi koy liggéey di leen joxi directive kenn ci ñun du ko ci def yàlla dogal na waaw bu fi jógee it sànq la fi jóge mais ñëwoon na ndax xam na ni mbiram la waaw kay ndonga la noonu lay demee ñoo ko bokk mu koy diriger mu jox ñu idée ni gis nga nañu liggéeyee na waa Tiwaawan di liggéeyee ñu ni mooy leen ñu ni képp ku ci liggéey dañuy waxaaleeg yow ñaata lañ lay fay bu la neexee boo paree buñ la fayee nga jël ci liñ la fay defaat ci jumaa ji lillaahi waaye ginnaaw dañoo bëgg mu ànd toog norme technique yépp noonu la ñuy liggéeyee looloo waral noonu la ñuy liggéeyee muy contrôler bu jékki-jékkee ni ki yore liggéey bi ni nangam manqué na ñoom caw ak ñoom faa bi ñëw ni ma mu allim
ñu xool dem seeti kenn ku ñu yaakaar am ñu ciy jàpp bu rafet nag yal na yàlla fay leen yiw sa way tudd na leen waa Moustapha yal na yàlla fay la yiw te yéene ji na gën a bari te loo ci yéene yal na ko yàlla mottali gis nga Coy Amadou Coy ay yónnee 30 tonnes de ciment ci njalbeen ga ca la ñu dooree sama sët bii kii Samb nu mu tudd Saliou Samb ginnaaw bureau ma ngi fii dañoo réunion ba pare ñu ne moom mu ngi place am ma ñëw wax ko mu génne 2 millions jox ñu am na góor gu ñuy wax góor gi li gii gaa yi wax yal na yàlla fay ko yiw moom foog naa mu ngi ci 3e million 4 millions El Hadji Omar Niass damaa woo Alsan Niass damaa woo du benn du ñaar du ñett day jékki-jékki rek woo ma ni ma Cheikh yónnee fa bu ma fa yónnee minimum li ñuy joxe saa bu ma fa yónnee te c'est plus de 4 fois yoo xam ne ci man la jaar dina joxe 100 000 francs Bachirou Ndiaye sama mbokku taalibe la mook Moodu Mbay yëpp France la ñu nekk moo tax lu ne baax na vidéo bi ñu def bërkaati démb ci jàkka ji la ñu gis communication moo baax kenn ki yónnee ma 300 000 francs ni def nañ ko def ci jàkka ji kenn ki yónnee ma 50 000 francs ni nañ ko def ci jàkka ji man it ginnaaw xam naa ni sama yitte yëpp mooy jàkka ji te damay wax ni maag yéen a dëkk ci Mbuur seen mbokk laa mais sama mbiru bopp ma ñëw sollicité ci nit wax leen sama aajo ni du ma ci sollicité kenn xanaa Alaaji Amadou ak Mbay Jóob mbeng nga ki mbokkam ñooñu moom dama leen di poñe mais bu dul loolu damay bàyyeeg yàlla rek dina ko faj waaye jumaa ji moom bu dee loolu laaj jom moo koy waral dama ciy ñàkk jom Boubacar Touré dafa faatu yal na yàlla yokk leeram ñu daje ca sarax sa mu jël fa kàddu ni leen gars yi maa ngi yelwante dañoo am jumaa ju may tabax jëli naa fa 170 000 francs démb bi ma demee buudi comme ni Cheikh waxe waxtaan ba pare dama ni gars yi dama am jumaa joo xam ni day mu ngi ca Mbuur dama ciy sàkku ndimbal xalifa ba jox ma 100 000 francs maire dëkk ba teg ci 30 000 francs benn mbokk bu fa nekkoon yónnee ma 50 000 francs am ku jël mbaxaneem wër ci nit ñi indil ma 41 000 francs booba fekk na Bachirou Ndiaye di mbokk mu nekk France yónnee ma 300 000 francs moom it mu ngi gis mbir mi ci internet bi ma xëyee laa ko indi ni leen nag na xel dal Maam Tamsir loolu la gis vidéo boobu la gis ma jékki-jékki gis appel bu jóge Texas ma woowaat ko mu noonu man la Maam Tam damaa gis sa benn vidéo ma ni ko waaw jumaa ji de moo mel noonu mu ni ma dinaa fa yónni Maymuna yónni na ko ñi yore finance nee nañ jox nañu 1 million yal na yàlla fay ko yiw kon ku ci jëf am na ay digit dig yooyu yëpp yal na ko yàlla mottali Moustapha waa ñu ngi jéggalu da ngaa nekk ci seen jamono yi mais yal na yàlla jàppale la yàlla defal la tawfiq ak taysir man li ma jaaxal dama doon wax ni
sama gars yi de ñëwaguñu waaye kii yàlla nar a jàppale na ñëw jàppale ñu yàlla na nekke noonu ci barke mag ñi fatiha salaatul fatiha اللهم صل على سيدنا آمين يا رب العالمين آمين barke Cheikh